jërë ngeen jëf mbokk internetu Sen Leader TV di amal mbégte ak contentement bu baax a baax di nuyu kilifa diine kilifa aada yi comme ça su ne ni ñu koy defee rek gis ngeen fi nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw war a départ wala wutali Arène Nationale comme ni ñu ko séenee noonu nag bagage yaa ngi di wàcc moo tax ñu jàkkaarloo tey ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur ay Niang bu Ndaw Tapha Mbeur ay Gaston production ay Jinne bu Ngor Jinne bu Ndaw Siteu bu Ngor ay lay la Soura Agogo war nañ see bëre Alioune Seye Junior war na see bëre Ndoxu Dex war na see bëre Liiru bu Ngor war na see bëre mais gars yi tey moom dinañ mën di lamb mais tey macha allah dinañ mën di lamb muy lamb amateur muy lamb xale lamb jàmm gis ngeen ndeysaan gars yaa ngi noonu di wàccee li nga xamante ne moom mooy xarfa xuufa yi ak débat débi mais mbokk yi comme ça su ne ni ñu koy defee di nuyu ki nga xamante ne moom mooy sama président Ndour depuis la Russie di la nuyu bu baax a baax di la siyaare di nuyu ki nga xamante ne nii sama waay la sama xarit Fallou Blende Dine l'homme au multiple Bambo mi ngi noonu ngeen di seen noonu waaye bagage yaa ngi noonu di wàcc gis ngeen ndeysaan bagage yaa ngi noonu di wàcc waaw mi ngi noonu Bambo la solution la noonu andi woon na Tapha Tine nag waaw andi woon na ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur benn lan moom champion la dëgër de la jëtoo moom aussi maa ngi koy sën si ki nga xamante ni mooy frère am war ko yokk doole moom la dëgër de mi ngi noonu sol li nga xamante ni mooy jàllaabe bi ay papis la dëgër de mi ngi noonu sol jàllaabe di ñëw ay papis la dëgër rek ne la dëgër rek ne noonu ba du fay la lay la lu bal bi tañ ay papis ma bisa ñu noonu ay moo préparé combat bi ak ki nga xamante ni mooy Niang bu Ndaw ay papis ami papis ziar na la waaw la de guerre ñëw na war a épaulé ki nga xamante ne moom mooy son fils la ilaha illallah ay lamb ji ay papis seet si na ndeysaan fils da manqué sekk ngi noonu nag instant bi na mun a lamb da manqué sekk na mun a lamb saison déwén rek ah booy oubli sax bëgg naa xaa jël kan oubli ma ma ko jàppee naa ko nokk day waaxu waane tàppel la mënul bëre maa ngi ñëw si yow la ilaha illallah xoolal ma bagage yooyu am na problème lu ko ñaa jàppee dina xam ne lu ko bence ngeen def te lu ko dëbboo la ko mu xol waa gi rek ñu ne yaa xam ne ko dina xam ne lu daaloo nekkul lu dem na yow Tapha Mbeur yow ah tapet la dégg ma mu waaj ay mbokkam mu waaj non moom kay instant noppi na moom ne tey la tapet la daanu tapet la day daw patron tapet la Tapha Mbeur muy dóore ñooy bëre ñooy daan ñooy fecc lépp léew Tapha Mbeur man waaw Tapha Mbeur waaw day lay xam ne doomu gilam bi lay day dëgër selu koket laa la wax te jox na ba noppi léew Tapha Mbeur loolu ñu may tuuti nii rek waaw waaw ñu ngi tudd de léew Tapha Mbeur yow original boy parcelle biir parcelle am na fa lépp nga naan ma nii ah am na fa lépp ah attends ñaage na ko parcelle non am na fa lépp nga non naan ma xaaral nii non xaaral lii fraude la lii fraude la dëkk ko jàmbur nga jël nii def ko fréquence waay yow ne ko man ma am fa titre foncier ban parcelle lii ñu def fii déggoo ñaar ay gox ñaar ñëpp parcelle lañ dëgg déggoo mu ne non non xaaral déggoo mu ne doomu dëkk bi la mais ñaar dafa bokk biir parcelle yow parcelle nga ñëwee woo yow parce que alxuraanu kay dëgg na ko ñaar yàgg na waaw déggoo ñu ne lu yàgg dëgg la noonu la demee nag waaw mais lii est-ce que wóor na du làmb ak moom loolu la ko waa parcelle ñëpp xam nañ 1 ba 26 ne ko ñaar bu doon bëree parcelle rond bi man moom laay toog la ilaha illallah non kii bëggul jàmm parcelle rond bi loolu deret la non bëggoo jàmm de billaahi loolu demee après làmb day jeex waaw mais gars yi sib nañ waa parcelle ñëpp sib nañ lu mu demee comprendre nga ba ñaar daa bokk parcelle 1 ba 26 ñaar parcelle ñëpp a koy bëggee ndeysaan billaahi le message est bien passé noonu la demee na mais Tapha Mbeur am na ñu koy bëggee fii Guédiawaye waaw ñaar tamit noonu la demee biir parcelle wér na waaw noonu la demee na mais yow mi nga xamante ne yaa yeewoo biir parcelle dëgg it ñëw fii Gunaas dëgg it man sama koñ man sama koñ war dem esat bu combat bi jeexee nga ñu boot parcelle xaw ma ne combat bi loolu la demee man sama koñ dama fa takk ay baasu ñaar si boppam si biir koñ bi waaw si biir koñ bi boo duggee parcelle unité 16 yow seen nga dëkk noonu la demee nag unité 16
ne ko ñaa buy bëre di ko mu de waa parcelle laa lay wax dañuy takk ñaari kaar fekk si ko fu mu ne billaay di ko yóbbu di ko indi nag noonu la demee nag di ko yóbbu di ko indi di ko teg di ko retraité di ko dépôt di ko teg di ko jëlaat rek billaay dafa mbër si kanam lay xam ñun dañoo gëj a jubilé ne ko ñaa ay mbir rek moo tax mu demee nii mais kii mbër la bak Serigne Bamba billahi jaajëf waay am na solo dëgg baay ndeysaan ba tey bi nga doon fi nga xamante ne moom mooy Gounass Niang bu Ndaw war a départ war a wutali fële nga xamante ne moom mooy Arène Nationale mbokk yi gis ngeen nag macha allah gone yi wuy si nañ ko bu baax a baax moom ki nga xamante ne moom mooy Niang bu Ndaw ginnaaw ba mu génnee si ay combat tolof combat bi nag nekk combat ñenn ñi ñu ne combat ndeysaan moom Niang bu Ndaw war a defaat son retour avec ki nga xam ne moom mooy Tapha Mbeur Parcelles bi mu nekk encore un autre derby Parcelles Guédiawaye Niang bu Ndaw war a affronter tey ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur doon ci journée Gaston Production Makan Mbengue jiite ko waaye tamit mbokk yi combat spécial ba diggante Siteu bu Ngor la ak ki nga xamante moom mooy Dina bu Ndaw waaye mbokk yi am na yeneen combat amateur yu doy waar su mel ni Soura doomu Caaroy bi doomu ñetti mbaar bi doomu Gounass bi ba tey war ko jàkkaaroog Agogo ki nga xamante moom mooy ndoxu dex bu xeeñee rek mbëbës la jëm moom tamit war na fa jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Liiru bu Ngor mbokk yi mu doon ay combat yu doy waar waaye bu ngeen xoolee ndeysaan suñu yaay booy bi moom mooy yaayu ki nga xamante ne moom mooy Niang bu Ndaw ndeysaan tey suñu yaay sonn yaay yaa ngi noonu toog ci buntu ba ñu tegal ko siège mag rek doy na feebar waaw di la ñaanal jàmm suñu yaay yi ñu yàgg fi ko wér ndeysaan ñu ngi noonu moom tamit ngeen départ bi bu ngeen ko gisee xam ni wuy si nañ ko moom Niang bu Ndaw gis ngeen instant bii nii ay li nekk noonu ñu seen noonu ginaar la waaye taalibe Cheikh tamit ma nga noonu sa kanam yor benn mbuus am ay sangaf yoo xamante ne nii xam naa Niang bu Ndaw moo ko war a def ñu ngi gis tamit ndeysaan waaye original boy Guédiawaye waaye tamit gis naa tamit ay original boy Parcelles waaw mi ngi noonu Alioune Seye 2 mi ngi noonu tamit moom tamit génn na macha allah saako yaa ngi wàcc donc instant bi xam naa ni Niang bu Ndaw mi ngi noonu taxaw ci escalier yi Lac de Guiers le Jato tamit moom ñëw na fi jox na ko conseil te nii nga koy daanee Alioune Seye ngi noonu ngeen di seen gars yi daal fi nga xamante moom mooy Guédiawaye macha allah mobilisation bi doy na waar gars yi wuy si nañ Niang bu Ndaw départ bu doy waar doy waar. waaw mbokk yi mi ngi noonu Niang bu Ndaw a ngi noonu si buntu bi taxaw laal benn kaala gu weex si bopp bi laal si ay li nga xamante moom mooy ngeer laal si ngeeram am na la muy waxanteeg maaji mbokk yi Niang bu Ndaw a ngi noonu si biir. Niang bu Ndaw a ngi noonu ndeysaan déggal loolu ndeysaan déggal loolu ndeysaan c'est beau ça Niang bu Ndaw ma nga noonu ba tey Niang bu Ndaw nag perkal la ñaw Niang bu Ndaw perkal la ñaw ndeysaan Rési Ndour depuis la Russie ziar naa la bu baax a baax di wax sa wàcc waay waaw Niang bu Ndaw ay noonu génn na Niang bu Ndaw génn na ndeysaan Niang bu Ndaw génn na ndeysaan ndeysaan ma nga wax ak dund ndeysaan Niang bu Ndaw a ngi noonu dafa am lu ñu ko war a sang moo tax dund yéeg foofu noonu nga xam ne mooy sa kaw a kaw loolu moo tax dund yéeg ndeysaan mais yaa ngi koy woyal yaa ngi ko tàmbali bëri daal ñibbi waaye nag kër gii ngeen di gis bokkut ak kër gi nga xamante ne nii foo la ngemboo Niang bu Ndaw a ngi noonu mbokk yi xëppoon na ko am na la mu xëppoo si gii ndeysaan Niang bu Ndaw a ngi noonu ndeysaan Niang bu Ndaw Niang bu Ndaw a ngi noonu gis ngeen am na ñoo xam ne dañuy dem esat man lii laa bëgg di teel dem esat gis ngeen Niang bu Ndaw ba tey
Niang bu Ndaw il est très confiant moom Niang bu Ndaw il est très confiant waaw jël na saaku mburu ñu saraxe ko waaye fu ma yëg nii Sankhaleng yaa ngi may sonal Sankhaleng waaye nag rey lu nit yaakaar naa ñaawa ngi noonu ma ngay saraxe ganaar gi ndeysaan ku jigéen la ko sarax ganaar gi ku jigéen la ko sarax ganaar gi su ma ko amoon ba yóbbu ko si digg ba ñaawa ngay bàkku de ñaawa ngay jaayu ñaama ngay bàkku ba tey ñu ngi koy sang noonu ndeysaan waaye ba tey ci côté ba yaay ma ngi noonu taxawu mbokk yi waaw ñaa ñu ngi koy xëpp mi ngi xattalu ñaawa ngay jaayu ñaama ngay jox ay directive kii moo war a def lii waaw waaye biñ ko mujjee xëpp ni am na xasu xay de waaw bi am na xasu xay de la Niang bu Ndaw ma ngay nen bi mu déwoon nii daa lu muy dindi si yaram su paree da koy saraxe waaye da koy toj moom Niang bu Ndaw laay la loolu ay fekk la ndeysaan sama papa yàlla na ko yàlla yoon xale ko àjjana ndeysaan di ñaan yéen internet yi la ngeen ñaanal ko ak mboolem jullit ji faatu sama papa Abdourahmane Faye da ko ñaanal yàlla na yàlla yaatal bàmmeelam xale ko àjjana yi gën a kawe si àjjana yi jàmbaar la woon wallaay wallaay taala ndeysaan su ma wax si moom sama xol day tooy oh ko Niang bu Ndaw a ngi noonu ba tey nekk si xar fa xuufa yi ak débat débi am na la muy naan ma ngay tari man nag mbëri li ma neex si ñoom mooy que même bu ñu jàngul sax seen tegtalu lamb yi day tax lu bëri la ñuy maîtriser waaye mbokk yi fii ñu yegg tàng na lool lay la cey makan meng cey makan saan Niang bu Ndaw sigi na waaye fii amoon na 5 bloc yu nekkoon fii nii 5 bloc yëpp jeex na makan macha allah tey tëgg nga lamb xale lamb ju doy waar waaye amateur yëpp kontaan gis ngeen ba tey gaa yaa ngi noonu Niang bu Ndaw a ngay sangu ma ngay jaayu Niang bu Ndaw a ngay jaayu Niang bu Ndaw a ngay jaayu Niang bu Ndaw ma nga jël na géej bi nee na yëngatu leen waay lan la la ilaha illallah tey Niang bu Ndaw dëggal loolu saxurla may saaga dal ko daal jaaxal nañ ma de ndeysaan ba tey Niang bu Ndaw a ngi noonu gis ngeen ba tey ma ngay xëppoo ci xar fa xuufa yi ak débat débi moom Niang bu Ndaw gis ngeen ba tey waaye bal tañ ci boobu noonu balu lan la tey lamb waaw mooy suñ tay yiru dëgg la day sànn dëgg yaa ilaaha illallaah Janaba Seck waaw ndeysaan waaye sëriñ mbaa ko ñun Sankhaleng yëpp ci sama yaram bi maa ngay bëgg a dee ak ay mat waaye gis ngeen layu boobu noonu ñoo ngi ko teg sa boppam di ko xëpp ndox muy wàcc di ñëwaat ci yaram Niang bu Ndaw ba tey ma ngi ci tegtal yi nekk ci tegtalu lamb am na ko muy waxtaanal ma ngay waxtaan de incha allah rabi dool la ko wax de waaw Niang bu Ndaw gis nga léegi ni mu war a def guro gi da koy sànni wala da koy saraxe am na lu ñu koy xëppaat ci kanam gi xëy lamb kenn ku nekk ak budget bi te moment yii mën nañ cee perte lamb moment yii mën nañ cee gañal lamb ndax am na tegtal yoo xamante ne ci buntu kër bi nga koy defee bala ngay yéeg ci oto bi bala ngay wutale arène nationale nga koy defee am na yoo xamante ne si yoon bi nga koy defee am na yoo xamante ne buntu arène nationale nga koy defee am na yoo xamante ne boo duggee moom ngay def xëy lamb dafa doy waar Niang bu Ndaw a ngi noonu ba tey taxaw gis ngeen ma ngay jaayu waay sama ndaw
ñaa ngay bàkku de ñaa yëngatu na nee na daa am doole nee na dafa am doole Niang bu Ndaw nee na dafa am doole Niang bu Ndaw nee na dafa am doole la ilaha illallah wala ma doomu ndey ja dundu tey Niang bu Ndaw a ngi noonu ndeysaan ba tey pareegul ñu ngi ci débat bi moom Niang bu Ndaw ba tey pareegul ñu ngi sa débat bi mbokk yi ba tey pareegul de cey lamb ak lamboo cey tegtal waaye loolu ndoxu Zam-Zam la wala kii la wala ndoxu wér la yaa ilaha illallah boo yaa ngay dugg nag parce que boo yaa ngay dugg nag boo yaa ngi ey waay sama ndaw Niang bu Ndaw dóor na bal teg ba si kaw mu bonde ñëwaat moom Niang bu Ndaw saa bii nag yaakaar naa ni noppi na saa bii nii yaakaar naa ni Niang bu Ndaw noppi na instant bi dem moo des instant bi dem moo des Niang bu Ndaw pare na li mu doon def lépp gone yi wàññeeku nañu Niang bu Ndaw nee jeex na dem leen xabtal yi dem na Niang bu Ndaw ngay xàll yoon bi Niang bu Ndaw fu mu jëm Niang bu Ndaw ban oto lay dugg Niang bu Ndaw ngay xàll yoon ba Niang bu Ndaw ngay xàll yoon ba ah d'accord si neer ba la jëmoon la ilaha illallah li lan la ni yow waa ñaa la muy def nii mbaa lii wóor na te Niang pare na Niang ñëwaat na nag ba nga sa côté ba moom ak yaay ja ndeysaan yaay jaa ngay doy ndeysaan yaay jaa ngi koy ñaanal non ñaari moment yu doy waar lay doon ñaari moment yu daw yaram lay doon defaat na beneen saraf moom Niang bu Ndaw ba tey ma nga sa saraf yi nekk si xar ko foofu yi ak débat bi mooy du leen Niang am na lu ñu ko xëpp yaa ila am na lu ñu ko diw sa kanam bi Niang bu Ndaw am na lu ñu ko diwal si kanam bi Niang bu Ndaw am na lu ñu ko diwal si kanam gi mbokk yi Niang nag gën ngaa ñàng tey beleen de jëlal loolu maa la ko may ay mbuusu soow piir yooyu bu ma ci joxoon benn mbuusu soow piir yooyu Niang bu Ndaw a ngay jàppal benn waaye mbuusu soow piir yi nag laa soxla woon benn ñu sànni ma ko piir rek ma capté ko su ma demee njar ko naan day fan moo des loxo yi wax naa leen sànq yaa ngi sama yaram yaa ilaha illallah wax naa leen sànq yaa ngi sama yaram ba ndax ma yëg nii dafa doy waar ma yëg nii ak taw bii passé dafa xaw a doy waar taw laa yëg juste pour vous donner les meilleures images ndeysaan Niang bu Ndaw diwaat nañ ko maa doon sël mu wat kon ey jam Niang bu Ndaw dafa mel ni soow bi dañ koy waaj a xëpp de am na la muy wax am na la muy yëg nañ ko jox loolu bég bi la dama tànk sax yi ma ngay karam Dundu am na lu mu koy wax ndeysaan Dundu am na lu mu koy wax ndeysaan Dundu pare na yoo ko ndeysaan Niang bu Ndaw ëpp na ko lu ci des mbaa jeex na Niang bu Ndaw day wér di ña ngi koy jox monture électronique ba wala en course électronique la tudd Niang bu Ndaw dafa daa am lu mu war a wér di ba arène nationale
ndeysaan Dumba ngi noonu ma nga yëg sa kanam waaye Niang bu Ndaw ma ngay jàpp ñu ngi koy wax benn lu mu war a wax mais boo jàngul woon sax même boo jaaroo école franco arabe sax lii sax foofu di nga ko mën waaw ci tegtal yi la bokk ci la bokk Niang bu Ndaw pare na ma nga sa jat ba Madji moo koy wax loolu moo koy wax benn par benn ñaar ñetti ñeent yaa ilaaha illallaah tey lamb waaye ganaar élevage bëgg naa ko de ay sànni Madji daw na ndeysaan yaa jàng koy ñaanal Niang bu Ndaw yaa jàng koy ñaanal ndeysaan ay waay ginaar yi bu ngeen ma ko joxoon tey ba ma dibi ko ndeysaan yaa ji jox na ko musóor ba Niang bu Ndaw jaay na ndeysaan oho ndeysaan ça c'est le sang yaa ji moo ko xattal noonu Niang bu Ndaw ngay dugg sa oto bi war a wutali arène nationale faites attention bu leen jël alalu jàmbur respecté ñi nga xamante ñoom la nekk si yoon bi mbokk yi je vous en prie bu leen jël alalu jàmbur bu leen tooñ nit loolu seen mbër mi sax du ko bëgg baax na jaa ngeen jëf